dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News xibaar yu sakkante wute la yéenekaay yi xëyee genn ci talaata tey ji fukki fan ak juróom-ñeent weeru décembre atum 2023 journalu Madiambal Diagne bi Le Quotidien ci xëtam gu njëkk muy wax ca Ousmane Sonko delloo gin ko war a delloo ci liste électorale yi loola la ay ñoñam ak ñoom lëngool ci wàllu politique di sàkku tax ñuy teg pression ci kaw Macky Sall yéenekaay bi ne Lacoste ak F24 ña ngay sàkku ca njiitu réew ma mu fexe lii yoon àtte ci mbiram Ousmane Sonko ñu doxal ko nam waree bëgg loola nekk moo tax ca 24 heures F24 génne ordonnance exécutoire ba tey artu naan li yoon atte nan ko dogal ci mbiram Ousmane Sonko ndax loolaay dëgg Libération ne waaye ba tey DGE ma ngay guddal jël Ayib Daffé mandataire Ousmane Sonko bi gannaaw ba dogalub tribunal ba génnee dematina foofa ca direction générale des élections waaye yéenekaay bi nee na DGE daf ni ko demal ca daaf Ayib ca boobu la yéenekaay naan amul lenn lu mu cay wax focus lay def ca la ko tax a jóg ba noppi ca F24 ci Dakar Presse naan lii moom kenn du ko noppi waale atte bi nu atte Ousmane Sonko ñépp dañ cee war a taxaw ngir ñu doxal ko ndax loolaay dëgg ca boobu la yéenekaay Mamadou Mbodj ak i ñoñam di fàttali njiitu réew mi ne moo fi digge woon ne lépp lu yoon àtte dana fexe ñu doxal ka capitaine Touré bu gendarmerie woon ca yor ba naan ak lu mën a xew cour suprême ak conseil constitutionnel moom amatul fenn fun mën a aw ba teeb bokk Ousmane Sonko waaye Yoro Moussa Diallo lu ko tee dem yóbbu recours-am ca cour suprême mbaadu moom it guddal yëf yeeg wër-wër loola bëgg Les Échos moo samp wi leew laaj yëgalee ñu nii ne agent judiciaire de l'état ba tey yóbboogul dabugam bëgg a dabu àtteeb Ousmane Sonko bi ñeel nañ ko delloo ci liste électorale yi loola di ko tax a bokk ci élection présidentielle bi nu dëkkmal waaye candidature Sonko booba moog bu Khalifa ak Karim Wade daa mel ni dese naa leer Walf Quotidien moo ni gisee tuddee leen candidat en sursis Anta Babacar Ngom mi bëgg a doon candidat moom ma ngay diggee ca booba lépp journal liñ naan révolution industrielle Anta ne ay industrie dana ko samp ci réew mi ba mu doy Bougane moom li mu bëgg ci réew mi buñ sukkandikoo ci yor bi mooy jaar ci gëm sa bopp ba yegg ci tekki yoon wa jëmpale yoonu président 24 heures gis na ne yoon wu mitti la ci Sénégal yoon wu ànd it ak i laaj bokk na ci ndax danaa bokkam duma bokk gi yenn candidat yi nekkee laaj ndax mbir ya ñàkk leer 24 heures moo ni gisee kenn ci candidat yi jàpp ne bokkam leer a nguur Khalifa Sall booba jamono ma ngay waxtaan ak enquête waxtaan wu yaatu naan bu doon bëgg jege nguur dong la def naa ko bu yàgg la ñu def ak Yewwi Askan Wi Khalifa Sall lañ cay dikk te naan delloo si leen seen xel sore naa lool ak ku wét Khalifa nag nee na bis buñ ko falee ci bopp réew mi dana sukkandiku ci assise nationale yi lana ca tonkoon teg doxalee ko réew mi jaar-jaaru parti socialiste ak AFP ci mim réew enquête ci la xëy ne ay force de proposition lañu woon maanaam ñoo xam ne dañ doon xalaat di joxe waaye fi mu ne ay parti de contribution lañ maanaam ndollant dong la ñuy jariñ journal bi la ko tax a def googale jàngat mooy AFP ak PS ñi samp Amadou Ba ne mooy seen mbër ci élection présidentielle bi nu jëm gannaaw àndandoom yooyu ci wàllu politique APR it fas na yéene investir candidat am di Amadou Ba l'indépendant ne loolaa tax Macky conseil national la woote Les Échos ne waaye conseil national booba gaa yi président Macky Sall yi boo maytiwul congrès lañ koy def ndax dañ ko caa fas yéene delloo njukkal moom Macky Sall Macky mooma ca bés booba Les Échos nee na danañu ko samp moom itam mu doon président wu APR moom Macky it lañuy fekk ci xët gu njëkku la Soleil yéene kaay bi di faram-fàcce programme bi mu fi tëraloon ngir këru diine yi ab xayma akub taxaw seetlu Le Soleil moom la xëyee ca moomale mbir L'Observateur moom xëy ci nguur geeg li muy sumbata du àgg bokk na ci ndaje mi ñu fi doon sekk ak taskatu xibaar yi waaye itam question réponse yañ doon amal ak député yi ca assemblée nationale la ko waral ña ngay wax ca yéene kaay booba ne état bi ay urgence lay gérer waaye gérewul ay priorité maanaam lu ne këtt ne joon donga leen ñor li yitteel askan wi di seen jafe-jafe guddeeg bëccëg kenn taxawu ca ñàkkum sérieux gouvernement bi nag foo ko làmb rek daj ko Abdou Karim Fofana mi yor kàddu nguur gi ca booba lépp journal di wax li waral loola ñu sumboon ñu taxaw ca Sud Quotidien moom ñëw ci administration beeg jafe-jafe ya ca am ñàkkum bonne gouvernance ak état de droit bokk na ci liy ñuul ci soow mi Pathé Ndiaye nekkoon directeur bureau organisation et méthode ne bu dee politique ca la ñuy sukkandiku ngir jël yenn dogal du sotti ndax politique bari na lu mu lay tax a dugg balay xam ne mënta dem nga yegg ca pandaw la booba jamono ca point actu may sa baabo économiste naan jëwriñ ñu dénk gaf ak réew mi amul lenn lu mu def ngir boru réew mi wàññeeku fa mu ne woon ba tey la ne turbine moom naan la woon wonni na ndékki añ reer faju ak naan ndox mu sell journal bi ne lii moo te sénégalais yu baree bari njaboot yu bari it yéeni kaay bi nee na tegatunu cin ndox mu sell moom bala koy askan waa gis wax lu set direct news booba jamono fësal xarkanam gu ñaaw te tilim gi campagne njaayum gerte gi amee jafe-jafe yooya ca am la yéeni kaay bi xëy di beccee noona bokk na ci njëgu gerte gi baykat yi jàpp ne dafa néew lool financement yañ waxoon banque agricole nguur gi dana ko génnee ba tey furaas daani xëddeen chinois yi ñoom ña ngay toog di xaar yéeni kaay bi ne ñu ca bari mën nañoo génnee diggante juróom-ñaar fukk ba téeméer ngir kilo gerte gi juróom-ñetti kilo yi cocaïne jàppati nañu ko ci Ndakaaru
tribune nañu ko xamal nañu Ocratis jàppale na ñeenti dealer bokk na ca ñoom ñaari doomi bitim réew. Barthélemy Diaz mel ni benn doomu pendanaar taxaw ci xët gu njëkk bés bi le jour yéene kaay bi ne mbiram Ndiaga Diouf biñ ko war a àttee ñaar fukki fan ak ñaar weeru décembre mën naa bañ a am njaxtal ci meerub Dakar bi mu doon tax yéene kaay bi ne loolaay bekki Barthélemy Diaz ndax ca lay sukkandiku bés bi nel tax xelu Barthélemy Diaz war a dal nag bokk na ci article 135 ak 140 bu code général des collectivités territoriales yéene kaay bi nag indi laaj yu am ci coup mortel gën koy toppee mu xaw a nduroog Ousmane Sonko mi corruption de la jeunesse muccal kanarta gaaw mu ci yoon ba génn ca l'observateur daa mel ni ma nga naan booy jinne la journal bi ne enquêteurs yi lu doy waar la nu gis bokk na ci cambriolage bu ñeel société transfert de fonds ca Colobane maanaam ñoo xam ne ci biram koppar kott la ñuy yëngu wàccoon nanu it booy jinne ki ñoñam cëb kër gu ne ca cité Faysal sàcc fa or yu bari ak xaalis yéene kaay bi ne defkati ñaawteef yooye yépp nag kaso la ndaje lal seeni palang waaye police tas na booba leb gang la dimbale takk deree ban teg leen loxo nag yéene kaay bi ne bokk na ci caméra de surveillance ya libération ne moo xanaa yëgoo leen ne la amoon ca Médina loxol booy jinne nga ca loolaay garab gi doon nëbb àll bi libération nañu bàyyi Modou Fall min gën a xam ci booy jinne Bamba Ousmane Ben Afan Ndiaye Mamadou Lamine Diallo Modou Ndiaye ak Khadim Lo ñoo sooke woon sàcc yu metti yi tàmbali novembre ba tey yéeni kaay bi ne ñoom ñepp nag danoo génn kaso gannaaw buñ leen fa tëjee at yu yàgg ngir jëf yu ni mel guddik juróom-ñeent jàpp fukki fan weeru novembre journal bi ne gaañ nañu ab vigile ndax bëggoon a sàcc ab agence de transfert d'argent ca Médina ca Colobane guddik ñaar fukki fan ak juróom jàpp ñaar fukki fan ak juróom benn weeru novembre kenn ca defkatu ñaawteef yooya tiire na fetal ay nit yu fekkee woon ab càcc guñ doon def guddik ñaar fukki fan ak juróom benn jàpp ñaar fukki fan ak juróom ñaar weeru novembre it yéene kaay bi ne amal nañu beneen cambriolage boo xam ne nag daa ànd ak fitna gu rëy ca golf gannaaw ba ñu gaañee gardien société bi di chef Aïda danoo dugg ca kër ga bërëb ba dendal fekk fa ab jigéen roñ or ya fa ne woon ak xaalis ga gépp boole ca fitnaal ko soog kay won ginnaaw concessionnaire yi wonoon ginnaaw mbalit mi ndax bëggoon état fay leen seen xaalis Vox Populi ne daa mel ni léegi tey ñu génn ci seen gerew ndax nguur gi digg na ne dana leen jox juróom-ñetti milliards ca bésub tey gi démb ca Guinée dépôt hydrocarbure ba ca Kàllu moo tàkk fukki nit ak ñeent ñàkk ca seen bakkan ñaar téeméer amee cay gaañu-gaañu jëye tax na ay kër yu baree bari màbb tax Assimi Goïta ki ñooñam di woote wallu ca tiis woo wala nu yem tey ñaanal leen kendal ak jàmm ba ëllëg incha allah. AGT News.